mbokk yi ñu andi leen fi benn kayitu tàgge fii ci Mbadiar TV seen télévision bi émettre fii ci Mbawor Cherif Sidaty Khayri di xalifa général xaadir nekk ci Nimsaat ak njabootu Cheikh na Saad bi yëpp Serigne Moustapha Imam nekk ci caari Mbawor ak mboolem caari Mbawor Serigne Sini Ndiir di xalifa Paal ak mboolem waa Paal Mbawor Alxaaji Diop nekk ci Tundu Iba Diop nekk ci Paal Maxfu Diop nekk ci Guyren Sidaty Dieng nekk ca Sancu Ñaani Ami Dieng nekk ci Paal Daouda Dieng taggkatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soppey nabi Cheikh Daouda Dieng ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge soxna Sadio Dieng faatu na ci Paal Mbawor le 30 novembre 2025 daañu ko ñaanal ca Njanaawur le 2 novembre de talaata yàlla na yàlla xare ko aljana bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy jàll ki ñu yónnee tàgge bi di Cheikh Daouda Dieng nekk ca Njanaawur ñu ngi koy jàll ak mbokk Mbawor yëpp ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbawor ñu leen koy jàll di ko jàll askanu Mbawor yëpp di ko jàll itam suñu xarit sëñ Cheikh Fall Mbawor ak mboolem Mbawor yëpp kon nag ñu